الشيخ أحمد بامبا محافظ ومجدد محافظ مجدد baat boo xam ne dañ koo leeral tudd ko waaye bokk na ci charte mujaddid li ñu tudde mujaddid faw mu nekk muhafiz lu tax waliyu malaayika du ñëw ci moom mukk indi tashri' bu bees maanaam indi yeneen yoon ndax nu mu mën a toll bu amoon ci baatin daraja yonentit suñ boroom yónniwu ko ci bindee fii yonentub tashri' kon bu dikkee faw mu nekk muhafiz soog a nekk mujaddid mujaddid kon mooy lan mujaddid baat bi ci boppam tekki yeesal ku nekk dégg nañu ne diine nanguwul gan maanaam lu ci bokkul kenn du ko ci dugal kon jar naa leeral mujaddid mooy lan xamoon nañu mujaddid ba lim ko ñu sukkandiku ko ci xadis boo xam ne dañu ne Muhammad rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na bépp boo xamee ne ab xarnu teru na maanaam téeméeri at bu tàmbalee ca gàddaay ga suñ boroom dana tànn jëmm joo xam ne doomu aadama lay doon di jullit chargé ko mission wu mu beesalaat diine ji beesal gi lañu bëgg a waxtaane na mu demee ak fu mu dalee ak fu mu yem ak lan gan beesal la ñu lim ay nit ñoo